asrun ca xarfu ya qur'aan ngi kemtan ya barina jàngu ko mangi ashrun ca xarfu ya yonen neena la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na yonen neena la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na qur'aan ngi kemtan ya barina jàngu ko mangi ashrun ca xarfu ya yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja qur'aan ngi kemtan ya barina jàngu ko mangi ashrun ca xarfu ya leen nga jolli na gëm ko aar ngeen bilay neen du ci rax yàlla buur bi moo ko wax leer ga jolli na gëm ko aar bilay neen du ci rax yàlla buur bi moo ko wax qur'aan ngi kemtan ya ashrun ca xarfu ya téere bi bawul dara jàngu ko xam dara mooy sunu saafara ñu nag moom ba kawsara téere bi bawul dara jàngu ko xam dara mooy sunu saafara ñu nag moom ba kawsara qur'aan ngi kemtan ya barina jàngu ko mangi ashrun day taamu téere bi yar si ay ndawam ñu guubal ko ndam réew mu bëgg a raw day taamu téere bi yar ci ay ndawam ngir ñu guubal ko ndam qur'aan ngi kemtan ya barina jàngu ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen balwaaq di leen ñaanal suturas biir ak suturas bitti di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu di ñu walloo leeru alquraan ci waxtu wu nekk ci bu ñuy dund ak bu ñu demee ci bàmmeel ak ba bu ñu dekkee yépp mu di ñu walloo leeru alquraan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag dañoo ñëw fii ci Mbéngeen comme ni ñu ko miinee def ci internat wu xam-xam ak jikko bu ñu amee ku mokkal ñu yóbbu ko ci kër ay waajuram mu taree fa ngir li wolof yi di wax ne seedes mbay dàgga tey nag ñu ànd ak ñennat ci sunu équipe pédagogie bi muy al oustaz Mayasin Sow mi nga xam ne moo yoroon xale bi ak sunu mbokk al oustaz Ale Mbuub ñeneen ñi ci des dañoo am ngànt ñi ci des it ñoo nekk ca daara ja ndax waa daara ja ñëpp mën ñoo génnandoo moo tax faaw bu ñenn ñi génnee am ñu fa des ñu ànd kook sunu mbokk mi teewal aswaamek ndax ñoom ñooy déglu daanaka ñun moom bu ñu neexoon sax mën nañoo bañ a yor téere ndax comme ñun ñoo doon jàngale buy tari ki mën a seede mokkal gi mooy mbokk yi aswaamek yebal muy al oustaz Babacar Mbay
mu di ci jàppalanteeg sunu mbokk al ustaaz Ismaila Gueye su ko defee ñoom bu ñu seedee mokkal gi rek mokkal gi am na bu ñu seedewul mokkal gi bu ñu delloo daara ji ñu liggéeyaat rek incha allahu su ko defee kon maam Cheikh Mbeng dañuy ñaan yàlla gën a sharxu dënnam gën a fecc làmmiñam gën koo yombalal baati alquraan yi ba mën koo tudd yal na ko yàlla defal loolu su ko defee kon fii ci Mbéngeen defe naa ñi ngi door a ñëw fii ci Mbéngeen indi fi kaang muy tari di ñaan ci yàlla mu may ñu ñëwaat fi ay yoon yu bare bari yoo xam ne ay kaang yuy tari la ñuy indi ndax yéene bi ñu am ak équipe pédagogie bi mooy mbooleem daara ju ñu samp fii ci réew mi muy jàngale alquran ñu ngi leen di ñaanal seeni résultat ya ñuy am yàlla na gën a bari waaye nag ñu ngi ñaan seen résultat yooyu lu mu bari ñun ñu ñëw doublé ko yéene boobu lañu am kon nag yàlla na yàlla def tawfiq ñu ngi jaajëfal mbokk yépp kon dañ koy bàyyi rek mu sóobu ci njàng mi bu jàngee ba noppi nag kàddu ya ca war a topp mbokk yi indi ko insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca halfu ya Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu ya Yonent nee na la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na Yonent nee na la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu ya Yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja Yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu ya leen nga jolli na gëm ko aar ngeen bilay neen du ci rax Yàlla buur bi moo ko wax leer ga jolli na gëm ko aaru nga bilay neen du ci rax Yàlla buur bi moo ko wax Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu ya téere bi bawul dara jàng ko xam dara mooy suñu saafara ñu nag moom ba Kawsara téere bi bawul dara jàng ko xam dara mooy sunu saafara ñu nag moom ba Kawsara Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu ya réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar si ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar ci ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu ya réew mi jàngi leen Qur'an bi fanku leen aayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen réew mi jàngi leen Qur'an bi fonku leen aayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen Qur'aana gi kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu ya kemtan ya barina jàng ko mangi yiw asrun ca harfu
kemtan ya barina jàngu ko mangiw ashrun ca harfu ya yonen neena la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na yonen neena la bés bu mujj ba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na Qur'aan gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw ashrun ca harfu ya yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja yàlla naan la jàngal jëm ca kaw say aaya yi mujj mooy sa kër sa janna ja Qur'aan gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw ashrun ca harfu ya leen nga jolli na gëm ko aar ngeen bilay neen du ci rax yàlla buur bi moo ko wax leer ga jolli na gëm ko aaru nga bilay neen du ci rax yàlla buur bi moo ko wax Qur'aan gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw ashrun ca harfu ya téere bi bawul dara jàngu ko Mashallah ya nga ya ko xam dara mooy sunu saafara ñu nak moom ba Kawsara Qur'aan gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw ashrun ca harfu ya réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar si ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam réew mu bëgg raw day taamu téere bi yar ci ay ndawam ngir ñu gubal ko ndam Qur'aan gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw ashrun ca harfu ya réew mi jàngi leen Qur'aan bi fanku leen aayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen réew mi jàngi leen Qur'aan bi fonku leen aayam yi wattu leen ëllëg mu rambu leen Qur'aan gi kemtan ya barina jàngu ko mangiw ashrun ca harfu ya ashrun ca harfu ya ashrun ca harfu ya ashrun ca harfu ya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñi ngi leen di nuyu ci bisu mbégte bi bis la boo xam ne bisu mbégte la wax dëgg yàlla ndax jataay boo xam ne jataayu alquran la képp ku ko fekke rek da nga ci am yiwu baree bari waaye comme sunu mbokk mi nga xam ne tey mooy sang bi ndax tey moo def ci bisu tey bii lu kenn deful ci bis bi ci benn jataay nga tari ci téeméeri saar ak fukk ak ñeent di 6666 aaya waaw juróom-benn junni aaya ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn nga tari ko ci benn jataay ci sago waaw ci sago ndax bari na koo xam ne boo ne ko kaay tari fitam rëcc waaye ñu ne la kaay tari nga ànd ak sa sago tari ba yeggal amoo ci benn xat-xat amoo ci benn diis loolu tegtal la ci mokkal waaye nag bu fi nekkoon di tajwid di madda di xëcc kon danañ fi yàgg lool de kon xanaa dañ fi def ay fan moo tax rek dañ ne ko taril yow daal tàmbalil fatiha baqara ba ngay wax minal jinnati wan naasi boo mokkalee taril léegi nag tari na ko comme niñ ko sàkkoo woon bala ñuy dugg ci waxtaan yi dañ koy jox mu barkeelu
ci alquran ji bu ci barkeeloo ba noppi ñu yeggale kàddu yi bu kàddu yi jeexee ñu jox ko mu ñaanal ñu waaw mu ñaanal ñu defal ñu xatmu bi su ko defee kon maam Cheikh dañ lay jox rek nga jàngal ñu dara ci alquran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا من خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كسوا إني آنست نارا فقال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعنا عليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة للذكر إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأوش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى صدق الله العظيم barakallahu fiik buñ ko joxoon kaamil bi ne nga tàmbalee ko Fatiha di ko jàngee nii ba ngay wax minal jinnati wan naasi kon ay fan xanaa kon dañuy ñëw rek toog ñu baas semaine te bu boobaa kon dana metti trop waaw waaye comme dañ doon wane rek mokkal na dañ doon wane rek ndax wolof yi dañoo wax ne seedes mbay dàgga waaw sama mbay meeg sama dugub ji ni mu baree te kenn xamul fa sa dàgga ja nekk loolu kenn xamu ko moom koy seedes mbay moom dàgga rek su ko defee kon dañuy jox sunu mbokk al oustaz Ismaila Gueye mi nga xam ne moo doon jàppalanteeg Serigne Babacar Mbay mii nga xam ne moo fi tooge ci chaise waa Aswamek yàgg nañ leen a présenté Aswamek su ko defee bu oustaz joxee kàddu yi ba noppi ñu jox oustaz Babacar Mbay moom itam mu indi ci kàddu yim ci indi incha allah kon al oustaz Ismail bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla yal nañ yàlla boole baal di ñaan yàlla sunu jotaay bi yal nañu ko yàlla fulal ndax yiw kese la di jiital ci nuyoo bi Cheikhuna Tijaani Ahmed Mbeng moom mi nga xam ne mooy sang bi tey ndax moo mokkal alquranul karim ba di ko tari fii ci dëkkam di nuyu way juróom wu góor ak wu jigéen Cheikh Ibrahim di nuyu itam ñi ko doon jàngal ba mokkal gu rafet gi nii
ka leen jiite di oustaz Khalifa Mboup ak oustaz Mayasin ak oustaz Mboup di ko ndokkeel. xam naa day li alquran di wax ne kullu xisbin bima ladayhim farixuun yàlla nee na kuréel bu ne ñoom bu ñu xewlee yow ma ca bokk ci wàllu ruux bu dee mbégte da nga bég waaye tey ci suba ba léegi kenn desul di ànd ci mbégte gi ndax dafay wane ne alquran jaral na leen ko. dañ ne nit mook ndox ñooyam bu la soree fekk mi ngi dem di wuti dana jariñ ndox soo ko taajee ci benn bërëb dafay nëx dem ba mu yàgg xet gi soppiku waaye nit génn ga muy génn cosaanam dem feneen ngir wuti xam-xam wala wuti am-am ca la dundam di teeyee kon nag saafir tajati iwadan amman tufaariquhu fansab fa inna ladida al aysi fi nasabi nee na Seyd imaamu Shafii nee na tukkil nee na boo tukkee génn rek tàqalikoog environnement biñ la miine nee na dana am luñ la remplacer lu wuuteeg la nga amoon avant ngay dem nee na inni raaytu wuxuufal maa yufsiduhu in saala taaba wa in lam yajri lam yatibi nee na gis na ne ndox soo ko taajee dafay nëx waaye fekk mi ngi daw ci tiwo bi di daw ci canal bi di daw ci teen bi nee du nëx mu ne nit noonu la mel Sëriñ Moustapha daf ñoo jàngal ne nee na ndaw nee na xale mook ak njëmbat ñooyam mooy garab gu màggagul lool nee na njëmbat garab gu ndaw nee na buggul yet buggul loxo yu bari buggul toxal bu bari buggul ngelaw lu bari waaye lu tax xale mel noonu bu fekkee njëmbat buggul toxal yu bari xale itam buggul loolu bu tayee nga yóbbu ko ci daara ji bu ëllëgee nga yóbbu ko ci daara ji daa dem ba màgg doo du xam dara moo jëmbat gi nga jëmbat tey nga sempi ko bu ëllëgee nga samp ko fee bu ëllëgee nga samp ko fee buggul itam ngelaw lu bari mooy bu ko bàyyi ci mbedd mi bañ koo fat moom xale bi fokk nga dugal ko ca daara ja ay fan wala ay at gisuñu ko bu dellusiwaatee rek am lu mu ëndaale ndax boo seetloo alquran yonent yàlla Muusa dafa nekk ci environnement bu doy waar yàlla xiirtal ko ci mu génn ci environnement ba dem feneen waaye ba mu ñëwaatee mu ne fa farartu minkum lamma xiftukum fa wahaba li rabbi xukman wa jaalani min al mursalin nee na ba ma yëgee ne seen environnement ñemeetu mu nu mel nee na ca laa dawe nee na bi ma ñëwaatee ca laa nekk borom xam-xam ci laa amee responsabilité waaye itam xale bi soo fexee ba yóbbu ko ci internat ngir ragal gi nga ragal sa environnement bi bis bu ñëwaatee dana andi xukmu te dana nekk ci mu seen te dana am responsabilité lii nag kéemaan la boo seetloo sunu borom yu bari ci ndaw la koy jaare asxaabul uxduud ay nit lañu woon yoo xam ne dañoo gasoon ay kamb benn buur gas benn kamb ku gëm yàlla mu dugal ci biir kamb gi te taal ko ba muy jër-jëri mu am koo xam ne mi ngi boot doomam ñu nar koo jël sànni ci biir sawara wi ne ko weddil wala ñu sànni la ci biir kamb gi kamb goo xam ne ay xal kese la xam nga lu ko doom ji wax yaa ummi usbuti fa anti ala alxaq yow sama yaay saxal ci dina ji nga nekk yaa nekk ci dëgg foofa mag àdduwul yàlla moo àddu xale moo àddu kon loolu sunu borom ne wakka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun
yàlla nee na bari na ay kéemaan yu ngeen di romb ci kaw suuf ngeen wan ko ginnaaw te kéemaan la waaye benn jataay nga tari fa fatiha baqara ba naasi loolu ci kéemaan yi la bokk ñu di ko romb te ñun jàpp wuñ ko muy dara mais soo ko nattee ci mag mi koy jéem wala nga natt ko ci mag ki nga xam ne ñoom ñoo maase mais kenn jaarlewu ko fi ñu ko jaarale ci ngay xam ne lii kéemaan la waaye soo ko nattoon itam ci leneen lu ñu war a mokkal mu toll ne alquran yàlla limi saar yi 114 mu dëxañ ko ci turam woowu ñaan jaamiu mooy aji dajale jiim 3 la alif 1 la mim 40 la ayn 70 mu jox la 114 di limi saar yi yàlla nee na alquran jooju sama tur wuñ naan jaamiu ci laa tënk turu saar yi mankiwul dara lépp looy seet ci luy jëriñ lépp looy seet ci luy gindi nit lépp looy seet ci luy orienté nit boo demee ci alquran fekk ca moo tax bihi ashtafi min kulli daa'in wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa xayrati kon nag fa yaa rabbi matta'ni bi sirri xurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati nit yàlla ba nee na alquran mooy kàddu goo xam ne féeg yaa ngi koy déglu doo tàyyi ci déglu bi yeneen kàddu yépp boo dégloo ba mu yàgg da ngay tàyyi mais alquran loo gën a déglu di gën a sawar laa yamallu samaa'uhu lu tax tanazza an xawlin yaani tarafaa yëkkati ko ne bépp wax joo nar a wax rek alquran féeti na ko kaw bépp jëf joo nar a jëf rek alquran féeti na ko kaw loo yéene ba nar a tëral lool alquran féeti na ko kaw mooy nag ci alquran lay saafara sama feebar bu ma am mu ne itam mooy leer gi nga xam ne moom mooy ommat su ma réeree ak su ma gëlëmee ndax réer ak gëlëm dañoo denn waaye du benn ki réer teggi yoon wi soo nekkaa yoon waa ngi nii mu gëm ko mais ki gëlëm soo jàppee ci loxo ba ne ko yoon waa ngi nii moom day jàpp ne fam jaar rek la mooy nag alquran su ma réeree ak su ma gëlëmee alquran moo may teg ci yoon kon nag yow yàlla ci barke alquran fa yaa rabbi matti'ni bi sirri xurufihi yow yàlla yal nag ma jox xéewal yal nag ma dëgëral yal nag ma taxawu ci barke xurufi alquran leeral sama xol leeral sama gis-gis leeral sama dégg-dégg ndax ci alquran la dégg mën a leere ci alquran la gis-gis mën a leere ci alquran itam la xol mën a leere kon daal ñu ngi ñaan yal na yàlla taxawu ko yal na yàlla aar ko te sàmm ko comme ni mu sàmmee asamaan ci xumaag yàlla mën na ko yal na ko def ndax alquran ku ko mën a tari ci ay heure yu gàtt yooyu may sunu borom la ndax su dee xel rek la am nañu ko ëpp xel te duñ ko man kon may sunu borom la alquran nag mokkal ko yàlla dencal na la leer a xéewal goo xam ne kenn xaw nu mu toll moo tax yonent bi ne bokk na ci màggal yàlla inna min ijlaalillah bokk na ci màggal yàlla nga màggal ku mokkal alquran ijlaalu zi shayba wa xaamilil quran ki nga xam ne jullit la jaamu yàlla ba bi jaaw ak ki nga xam ne mokkal na alquran kooku màggal leen ñoom ñaar mooy màggal yàlla waaye tuutal leen xeeb leen muy tuutal yàlla ndax kàddu yàlla moo nekk ci dëndam ki jaamu yàlla ba bi jaaw dégg ndigul yàlla moo nekk ci moom waaye itam ki nekk ndaw te mokkal alquran kàddu yàlla moo nekk ci dëndam kon yal na yàlla sàmm ko te aar ko yàlla mën na ko yal na ko def ñi nga xam ne ñoo ko doon jàngal ñoom oustaz Khalifa Mbub ñoom oustaz Mayasin ba mokkal alquran fay goo ko mënti fay ci xaalis yow mënoo koo fay lu ñu toll alquran kenn mënu koo fay daa fekk ne nit
munta def dara te sartalul dara waaw ñi ngi nuyu ñëpp ñoom soxna Nogoy ñoom soxna Anta ñëpp ñu ngeen di nuyu di leen ndokkeel maa ngi fi gis sànq imaamu ndam bi Ahmad Lo way juram sunu wëlëre sunu baay la woon bàyyi sëñ ndam ñi ngi koy ndokkeel di ko ñaanal yal na yàlla taxaw leen aar leen waaye daal alquran dara mënu koo fay yàlla nee na alquran fi ngi ñi ngi koy jëfe ci yiw rek la ñuy nekk law annahum faalu ma yuazuna bi la kaana xayran lahum benn ngoom yàlla nee na alquran suñ ko dee jëfe lépp yiw lay doon wa ashadda tasbita te ñëpp seen ngëm day dëgër wa idan la ataynaahum min ladunna ajran azima loo defet yiw lay doon wala hadaynaahum siratan mustaqima te yàlla dina leen teg ci yoon wu jub kon yal na yàlla sàmm te aar loolu moo doon kàddu yi ñu doon joxe xam naa ñu jox oustaz Babacar Mbaye moom mi nga xam ne moo fi nekkal waa Aswa Mek mu joxe kàddoom wax ci itamit kii boobu ni mu demee wasalaamualeykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man walahum bi ihsani ila yawmi din. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu jotaay bi yal nañ ko muurloo waaye ñaan gi nag ñu ci jiital ki tax ñu daje fi tey muy sëriñ maam Cheikh Mbeng ndax moo ñu tari loo xam ni du ñëpp a ko bëgg a def ko du ñëpp a ko bëgg a am ko ndax nit bëgg na ko ci boppam amu ko ci boppam mu bëgg ko ci njabootam amu ko ci njabootam kon ku ko am santal yàlla kon dañ koy ñaanal yal na yàlla guddal fanam yàlla def mu muurloo alquran ji mu tari ci zahir ak ci batin waaye di ñaanal ay waajuram yi ko tette yi tamit ba teg ko ci daara ji te alquran tax ba mu wattu alquran ndax allahu alamu haysu yaj'alu risalata du ku bëgg a mokkal rek mokkal donte wala qad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min mudakkir waaye nag yàlla nee na nañu jàng ndax ku bëgg a mokkal nag da ngay jàng waaw law kaana nuurul ilmi yudraku bil muna maa kaana yabqi fil bariyati jaahilu ñu ne alal ak xam-xam bokkuñu ndax alal man ngaa bañ a bëgg alal sax yàlla wërsëgal la alal woo xam ni alal joo xam ni yow defoo dara presque am ko ndax alal dana jóge ci juróomi bunt benn man nga ko liggéey mbaa ñu may la ko mbaa ñu sarax la ko mbaa nga donn ko mbaa nga trian ko sax daal di koy am waaye xam-xam nag ñu ne yàlla du ko jox kudul ku bëgg xam-xam kon fokk nga jàng kon dañuy sant ay waajuram yi ko jël dugal ko ci daara ji ba mu jàng ba mokkal alquran loolu nag laltaay la waaye nag di laltaay bu nooy boo xam ne lu ñëw rek yan bi mën naa bañ a diisati waaw première jéego la ci xam-xam moom alquran kon dañ koy ñaanal yàlla yombalal ko bépp xeetu xam-xam bu mu bëgg ak bépp xeetu métier bu mu bëgg yal na ko yàlla ubbil bunt yooyu yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali ay waajuram yi tamit ba ñu taxawu ko ci yi nga xam ni moom la ñu tudd noonu tamoo ci topp incha allah waaye itam di nuyu oustaz Khalifa Mboup mi directeur daara ji xam-xam ak jikko ndax ñaar yooyu ku mu nekk ci yow muy xam-xam ak jikko kenn dootu la ëppati jom kenn dootu la ëppati taxawaay kon dañuy ñaanal oustaz Khalifa mi jiite daara ji waaye di ñaanal asaatise yim ko séqal ñoom ma yaasin ñoom yàdd ak ñoom ñëpp rek macha allah yal na yàlla sàmm leen ndax wax dëgg daara ji mi ngi am ay résultats yu bare ndax daara joo xam ne amagoo juróom-benni at génnee lu mat ñaar fukki kaang
loolu yaakaar naa taxawaay am na nelaw yu yàq yu bare am na biddante nu mu tuddati téppéeral maanaam bëccëg gi ñépp tëdd yow tëddoo am na waaw li koy waral nag mooy bëgg rek ki ñu la jox nga am ci moom ndam li nag mooy lii rek mu def tey te mooy taril ñu alquran ji muy téeméeri saar yooyu ak fukk ak ñeent wax dëgg li ñu seede mooy dañ naan mokkal na ndax bu fekkee ni da nga xool kii def benn mbir te nga gis ni ñeme na ko lool da nga naan kii li muy def mën na ko waaw ñaari mbër daal bu ñuy bëree nga gis kuy yoxi buñ ko nee tépp dóor mu daw génn làng gi da ngay xam ni kii la muy def mënu ko bu sañoon affaire bi jeex léegi waaw balaa dóor yee metti mu jeex moo affaire bi jeex waaye boo gisee ku taxaw nag dër arrièreul waaye da ngay xam ni kii li muy def mën na ko donte daan nañ ko sax kon moom macha allah dañ koy ñaanal alquran ji mokk ji yàlla na ci yépp topp ci ay lépp nekk nag ay yiw yoo xam ne du jeex loolu nag la suñu borom di xaar ci doomu aadamaam yi mu am ci kaw suuf rawatina ñiy wuyoo jullit ndax boo dee ab jullita sa téere mooy alquran li oustaz Xalifa Mbuub di wax ne ku dem bàmmeel buñ lay laaj bu la malaaka mi ne lan moo doon sa téere boo nee Laxdari nee na daanu nga boo nee Risaala nee na daanu nga boo waxee yeneen téere mu ñu ni daanu nga moom kay li ngay wax rek mooy alquranul karim mooy sama téere waaw kon nag sa téere boobu nga lawaay mais da nga ko war a jàng même boo xamul li muy firi mais nga jàng ko te jéem a ànd ak ña xam lu muy firi ndax wa yasalal ulama waaye wa yaqtadi bil muttabiin li sunnati muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon alquran la ñu yàlla jox wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun kon way jur yi tamit nañu xam ni alquran jooju la ca war ci seen digganteeg seen boroom mooy ñu koy jàng di ko jàngal seen njaboot tekkiwul nag ni bu ma jàngalul bu ma jàngalee sama njaboot gi du mokkal alquran rek du tax day tax ma bañ koo dugal daara wala ma bañ koo jàngaloo feneen déedéet yow jàng rek lañ la laaj waaw mokkal nag bénéfice la boo xam ni ku ko am moo gën waaye na jàng rek ndax doom jo da doon xeeb baay ba ci ni muy jàngee alquran ndax xëy na baay bi mokkalul moom mokkal na waaye baay bi nag ni ko kaay jox ko benn tame lañ koy tuddee boo xam ni këriñ lañ ci lay ba mu ñuul kuk mu ne ko demal ci ndox mee ca dex ga nga tànqal ma fa indil ma mu dem bu demee tànq la mën a tànq xam nga du jël lu bare bu ñëwee mu ne ko demaatal muy dem di jaabante ba yàgg tame bi na mu ñuule woon mu mujj weex tàll mu ne ko gis na nga alquran nii lay jariñee donte mokkaloo lépp mais boo koy jàng te yàlla rek tax day mujj raxas sa xol ba mu set kon loolu moo am njëriñ kon nag mokkal bénéfice la nag bu rëy a rëy ku sañoon nag boo juree doom mu mokkal alquran waaye yow ci sa bopp sax boo sañoon mokkal alquran kon yi tamit nañu na way jur yi jël xale yi jàngal leen alquran jàngal leen seen diine ndax ku ko deful ñeneen jël leen waaw boo orienté wul sa doom fa nga bëgg mu jaar fa keneen jël ko orienté ko moom fa mu bëgg mu jaar fa kon nag teel a la jóg ci sa njaboot balaa keneen a jóg ci sa njaboot yal na yàlla defal ñu dégg ak tawfiq ñu ngi ñaanal wayjur yëpp di ñaanal ñi fi teew ñëpp yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar di ñaanal waa daara ji yal na yàlla yokk ndam yi yal na yàlla taxawu leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kàddu yooyu rek la ñu amoon lu ñu doon joxe ci ay kàddu di wane ni sëriñ maam Cheikh mii daal mokkal na alquranul karim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. la ci ay kàddu yu néew rek yoo xam ne nag ndigal la ma yëg sama yaram war koo wax ndax dama dégg sëñ bi léegi nga am loo wax nga ne laytaay ma bëgg la wax nag fi laytaay ji jóge bi ci topp mooy sëñ boobu yàgg naa dégg sa tur de sama sang yu baax yi laa ngi lay tudd mais indi nga fi lu musul gis maa ngi ci juróom benn fi kat def naa yu tegal guleet lii te gis naa xew wu am ñu sonn ci lool di sonn ci lool luy oto di baatare def lu ne te xew baa ngi nii bi ci topp mooy kii sam papa lañ ko tuddee Allah Jibram Mbeng lañ ko tuddee mu jox ma cër nag fonk ma lool
lu mu yëngu rek jiital ci ma xaali alxuraan ji tey doom ji mokkal sama papa moom la bëggoon ci moom sama papa dem na ñaar yoon màkk ci mbay ku ne xam na ko jàng na loolu dem na ko ci mbéngeen kii da ko beroon loxo moom doon bàyyi baraada ngoon bi ndax bëgg mokkal alxuraan waaye nag perte goo de tey ñëw na maam Cheikh oh mag ñi lu ñu wax dëgg la mag ñi lu ñu wax dëgg la mag ñi lu ñu wax dëgg la waaye nag man sant naa yàlla man nag maam Cheikh maa ngi lay ñaanal yàlla ak yonent bi lépp lu sama papa yéene woon sa papa yàlla na feeñ ci yow bàyyi leen bu xew amee ñiy baatare man de alxuraan ji laa fas yéene baatare tey alxuraan laay baatare ci maam Cheikh man alxuraan ji laay baatare ci maam Cheikh alxuraan ji laay baatare ci yow maam Cheikh alxuraan ji laay baatare ci yow ku baatare lu alxuraan perte nga bàyyi leen ndey lay njëkk yi ngeen def si wàcc seen xaalis lii kenn du ko rëcc maam Cheikh man yow ci laay baatare alxuraan maam Cheikh yàlla na nga gudd fan allah ji mbéeg cër bi nga ma jox li nga may yéene ni ma respecté xam naa ko mais bàyyi naa la yàlla onte bi ak allah ji mbéng mi nga xam ne moo la jàngal ñu tuddal la ko ak sama sang yii nga xam ne lu ma sol rek ñooma jënd ma jasineer jënd ma portable jënd ma jàllaabi jënd ma portable lépp sama sang yu baax yi la waaw foo baataree man danaa fa baataree ma xam naa loolu waaw waaw maam Cheikh man ci alxuraan ji lay baataree maam Cheikh naa baataree bi sama barke laa ilaha illallah waaw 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 barke laa ilaha illallah waaw jërëjëf waaw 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 dëgg la dëgg la wallaay dëgg la waaw dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la wér lañ wax xam nga lii moo jar a wax waaye ne ci mbedd yi wax ak ay néeg di wax jëru ko da ngay wax ngir yàlla te lii ku ko def yàlla tax man li may def njistalu ma de xoom bugguma ku ma gërëm kenn mënu maa fay yaakaar ma fay nit yàlla laa yaakaar man maam Cheikh alxuraan ji laay ja baatare alxuraan ji ci lay baatare maam Cheikh man alxuraan ji laay baatare du ma sonn du ma bàyyi lu waay def te defoo lu alxuraan perte nga man boo bindee alxuraan sama tur xaw ma ko soo bindee français sama tur xaw ma ko waaye sant naa yàlla xam naa fi may taxaw xam naa li war xam naa lu jar def waaw maam Cheikh foo jëm yàlla na fa yiw yàlla yëpp man alxuraan rek moo ma jaral baatare topp doo ma leneen lu dul alxuraan ngente wu ma ceytu ma faalu ma len lu yàlla ak yonte bi ragalu ma dara nag barke Alaaji Ibrahima Mbeng maam Cheikh yàlla na la barke Alaaji Ibrahima Mbeng dal Alaaji Mbeng li nga may yéene xam naa ko ak sama sang yii lu ma wax rek des na lu ma wax des na bàyyi naa na yàlla ak yonte bi lu ngeen yaakaar yàlla nañ ko yàlla àggal wasalaam. am na solo lool yal na yàlla fay leen yiw ci barke alquran ju tedd ji oustaz Ismaïl ak oustaz Babacar Mbaye mi féete woon wàllu déglu bi yal na leen yàlla bindal yiw yàlla bindal leen tuyaaba te ñaan gi sax ñaanu barkeelu la waaye jàpp naa ni gëm naa ni sax yàlla dana leen ci bindal tuyaaba lii ngeen def waaye oustaz Mayacine mi ko yoroon moom itam te sonn ci lool nag waaw sonn ci lool moom itam yal na ko yàlla bindal tuyaaba waaye ñaan googootim ñaanu barkeelu la ndax it yor ab xale di ko jàngal alquran ba mokkal ñu naan yal na la ci yàlla bindal yiw xam nga ne ñaan gi ñaanu barkeelu la ndax yàlla ci loolu lay joxe yiw jàngal nit alquran sonn ci di ko jubbanti soxna Xalima mi ko dalal defal ko abajada yàlla dana ko ci bindal tiyaaba waaw su ko defee kon rafet na ba noppi te li am solo lépp jàll na ba noppi lii mbokk mi wax nag dafa am solo ne man ci alquran lay baatare lu am solo la waaw lu am solo la oustaz sax mi ngi jàng man sanna fil islaami sunnatan xasana lu mel nii moo ko indi woon waaw sunu mbokk ma jenn mbeng miitim li mu def nii da koo njëkkewul tey loolu moo tax li mu wax ne may itam ci alquran lay baatare ndax daaw bi mu ñëwee
wàccee na ca daara ja saakuy ceeb juróom-ñeenti saakuy ceeb daanaka weer woo presque jëgguñu ceeb tuuti lañ jëgg waaw ndax la fa laaj ban ceeb ngeen soxla ma ne ko ñun kay ceeb moom xanaa bu ñëw rek baax na ndax dañoo yor ñu sant Lo ak ñu sant Samb waaw ma ñëw fekk fa mu wàccee fa lu toll noonu te loolu xëy na bëggul ku ko waxaat sax waaye tamit nit ñi dañoo am àq ndax yonent bi dafa ne ku dul sant nit du sant yàlla su la nit defalee teraanga defal la lu baax nga taxaw ci kanamu ay mbokkam wax ko loolu moom taxul waaye yow itam sa wàll la loolu sa àq la loolu moo tax léeg-léeg may tudd soxna Marème Sarr léeg-léeg mu ndugg mu baax sol ko ci saako ba mu fees ne ma wool borom taxi bu jël si ndugg mi loolu moom bëggul ku koy wax waaye tamit wax ko ñun suñu àq la ñun waxuñu ko ngir yàqal ko yiwam waaye dañ koy wax itam ngir it seedeel ndeyu daara yëpp ak bàyyi daara yi ñu xam ne kii kat seen mbokk la ndax doomam sax nekku fa kon buy def lu mel noonu gëm naa ne yàlla rek a tax waaw su ko defee itam alquran moom li ci oustaz Ismaïla wax ak li ci oustaz Babacar Mbaye wax loolu rek moo ci nekk waaw téere la boo xam ne benn téere yemul ak moom te benn téere du masa yem ak moom ndax téere boo xam ne la ca nekk waxi yàlla ndax yem naag téere boo xam ne ka bind deena bu yàgg yemuñu wala bu deewagul itam xaar ko tuuti rek léegi mu jóge fi alquran nag ki ko wax du fi jóge te muy sunu borom subhanahu wa taala waaw moo tax muy téere boo xam ne kenn mënu koo toppandoo bi mu ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dafa défier arab yi daf leen a taxaddi ngeen baal ma man dégguma tubaab daf leen a taxaddi mooy ku ko mën na ko def dafa mel ne maam Cheikh mii ñëwoon fii def taxaddi ne li ma def ku ko mën na ko def taxaw ci kanamu mbooloo ñu jox la micro nga tàmbalee fatiha ba minal jinnati wan naasi ci ñetti waxtoog nangam ku ko mën na ko def loolu mooy défier mooy mbër mu yenu ndëndëm rek ñëw samp ci kan ne ku ma ñeme na ko fel defe naa ndënd mu mel nii bu ko maam Cheikh sampoon ci fu bari ñi koy fel duñ bari waaw ci fu bari bu ko fa sampoon ñi koy fel duñ bari ci 3h25 ñi koy fel duñ bari loolu mooy taxaddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaddi arab yi parce que arab yi dañoo mënoon a wax dañoo déggoon arab xam nu ñuy waxe alquran di wàcc ñu ne loolu ay léeb dafa am ku koy jàngal dafa am ay jinne moom daal ab waykat rek la lii daal nangam yàlla wàccee aaya ne in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi in kuntum sadiqin bu dee da ngeen di sikk sàkk ci alquran ji ma wàccee ci yonant bi ne ci man yàlla la jógeem ndéet defar leen aw saar dajee leen ngeen defar saar ngeen diisoo kenn ku nekk indi baat ngeen dendale ko ba am wenn saar rek te fa in lam tafaalu te walan tafaalu fattaqu naar allati waquduha annaasu mu ne bu ngeen ko deful te sax mënu leen koo def mënu leen a fexe ba defar wenn saar mu ne kon nag bàyyi leen xel safaraw yowmal qiyaam ba na ngeen ko bàyyi xel tey jii boo dajale woon waa paxa mbéngeen ndaam kër paate kër koddeeg jaxas leen ak saxaaf ak njaa ak tundu naar ñoom réew yi pour ñu defar benn aaya ñu ñëpp ñu dajee jàngalekat yeeg ñoom oustaz ma yaasin oustaz ale ñoom oustaz ismaïl ñu ne léegi dañoo war a defar benn aaya danañ fa dajee ba tos ko refa te duñ fa defar dara parce que yàlla rek moo ko mën a defar moom rek moo mën a defar alquran moo tax mu nekk wax ju diis yàlla na yonent bi inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan maa ngi lay waxyu wax ju diis maa ngi la koy waxyu loolu nag ñu bari dañoo defe ne loolu daa yomb gis nga waxyu boobu yàlla ni mu doon waxyoo alquran ci yonent bi su ko doon waxyu ci yow mii balaa am ñaari minute sa bakkan du ko fekke dafa tar alquran ni ko yonent bi doon jote dafa tar bu ko fekkoon ci jamono sedd sax da nga koy gis mu ñaq
nga gis ñaq yi def ay tomb yu rafet nga jekk-jekk gis mun a tekk ndax am na lu muy dégg moom yonent bi te mbooloo mi duñ ko dégg te gaa ñaa ngi toog de mu dégg lu mel na salsalatul jaras mu di ko dégg nga gis naafiq yi commencé rocceeku ndànk xam nañ ne aayaa ngi wàcc góor gi moom bu ne tekk nii rek yënguwul ne tekk ab diir aayaa ngi wàcc te aaya bi wàcc mën naa am muy wax ci ñun moo tax nekk naafiq yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim humul aduwu fahdharhum qaatalahum allahu anna yufakoon bu dee naafiq nga lu jóg da nga defee sa kaw la jëm moo tax bu aaya yi commencé wàcce da nga gis gaa yi commencé rocceeku ah ndax kat boo rocceekuwul wóorul bu jàngee aaya bi fekk aaya bi ci say mbir lay wax nag moom kay balaa aaya bee wàcc yow nga dem kër ga ne inna buyutana awratun te fekk kat wa ma hiya bi awratin in yuriduna illa firara bëgg a daw rek ak bañ a fekke rek loolu moo ko waral kon noonu ko yonent bi doon jote sallallahu alayhi wa sallam ba bu doon ci jamono seddaay sax yonent bi day ñaq parce que yonent bi yàlla waajal na ko def ci moom qaabiliyatul wahyi def na ci moom ab qaabiliya boo xam ne dana mën a dékku wahyu def na ko ci moom ne bu ko deful woon ci moom bu wahyu bi tàmbalee balaa yegg kenn du ko waxati ñun ñii nii wahyu nubuwa kenn attanu ko ci de mu ngoog moo tax suuratul maida bi muy wàcc fekk yonent bi war gëléem sallallahu alayhi wa sallam gëléem gi dafa mujj yës ndax attanatul yonent bi te yonent bi du woon nit ku yam la woon du woon njool mu yegg ca kaw du woon jëmm du woon ku am yaram noonu ku yam la woon rek du woon cakkatiw waaye du woon am ponkal nit ku yam la woon te gëléem sunu mag ñii ci njàmbur nee nañ ñu daan nañ jëggi saalum ci gëléem daan nañ yësal gëléem gi sëf ko juróomi bari ko dàq ko mu jóg ñu feccali mottali sëf bi jóge saalum ba njàmbur moo tax arab yi di ko tudde safinatu sahra yi mooy gaalug désert bi sunu boroom di ñu wan kéemtaan boobu naan afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat xool leen gëléem ni ma ko bindee yàlla defal ko ci ndëggoom yi ci ndëppam yi moom gëléem ndëpp lay am loo xam ne bu doon ci oto karbataas lañ koy tudde ndax buy jaar ci gannoos loolu day ubbeeku loolu mooy tax tànk bi du nuur ndax booy jaar ci gannoos sa tànk di nuur da ngay sonn loolu moo tax mu mën a sëf bu toll noonu bawoo saalum ba njàmbur kon gëléem am na kàttan wala amul kàttan suuratul maida di wàcc gëléem gu mujj yës ndax mënatul a taxaw waxuma laak di dox di dem te aaya bi wàccul ci gëléem gi ci ki ci kaw gëléem gi lay wàcc kon ndax dégg nga inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan moo tax kenn mënu ko kenn rek lañ gis mu daan jéem di musaylimatul kaddaab axzaahu llah bu yàlla masaan wàccee alquran ci yonent bi ñu ne yonent bi kat saar sàngam wàcc na ci moom mu ne may itam am na saaroo wàcce ci man nee na ab yonent la moom it ñu ne yonent bi suuratul fiil moo wàcc ci moom alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa jacalahum ka asfin makuul mu ne moom itam suuratul fiil wàcc na ci moom ñu ne ko sa saar wan la mu ne man sama borom nee na moom it yonant la di nee na moog yonant bi ñoom ñaar ñooy yonant yi moom moo féete côté ahlul yamaama yonant bi féete côté Quraysh waaye waa Quraysh dañoo dëng mu ne alfiilu mal fiilu mooy aayaam yi di wa ma adraka mal fiilu lahu danabun wabilun wa qurtubun tawilun saar wa jeex na di alfiilu mal fii ne luy ñay wa ma adraka mal fiilu loolu lay xamal lay ñay lahu danabun saxirun ñay day gen bu ndaw la am wa qurtumun tawilun ak ñux gu gudd
waaw léegi ñay bu amee geen bu gàtt ak ñox gu gudd loolu lu muy loolu amul solo loolu jërul wax xam nga daf may fàttali li sama benn mbokk doon wax ni dafa am ndeysaan koo xam ne xelam dafa rëcc ñu yóbbu woon ko dalal xel di ko faj ñu faj ko ba jàpp ne wér na ñu di ko testé ndax wér na wala wérul ñu laaj ko ne ko ndax xam nga Pajero mu ne waaw xam naa ko kay Pajero oto la ñu ne kay oto la am na 4 pneu am na benn pneu ca gannaaw ñu bind ci gannaaw Pajero mu ne ko loolu kay ko kay xam naa ko ñu kii kay léegi moom xel bi dikk la macha allah nee na ñu ne ko ndax xam nga nag mu ne nag kay xam naa ko ñu ne ko luy nag mu ne nag am na 2 béjjën yu gudd ci bopp bi ñu ne waaw am na 4 tànk ba noppi am geen ca gannaaw ñu ne kii kay xam na nag mu ne ñu bind ca gannaaw nagaroo ñu ne gars yi rek kii rek affaire bi des na waaye Musaylimatul Kaddaab man loolu rek laa dégg ci li muy kii waaw bi yàlla wàccee wan naaziaati garqa ak wan naashitaati nashta wàccee wal aadiyaati dabha fal muuriyaati qadha mu ne mayit yàlla wàccee na ci man suuratul xaabisaat comme wàccee nañ ci yonent suuratul aadiyaat mu ne mayit wàccee nañ ci man suuratul xaabisaat xam nga ne alxaabisaat lu muy firi lakkatu mburu yi suuratul xaabisaat saaru lakkatu mburu yi ñu ne ko waxal mu ne wa zaariaati zar'a wal xaasidaati xasda wal aajinaati ajna wal xaabisaati xabza ihaalatan wa samna inna al arda baynana wa bayna quraysh nisfayn walakinna quraysh qawmun laa yaadiluun waaw nee na xam nga baatu al adl day firi dafa am ñaari maanaam booy firi saaram bi moom nee na wa zaariaati zar'a maa ngi waat ci ñiy bay am mbay dégg nga ni mu ñàkkee solo waxam ji wal xaasidaati xasda maa ngi waat ci ñi nga xam dañuy góob wal xaasidaati way góob ñi xasdan am ngóob di góob wal aajinaati ajna maa ngi waat ci ñiy mooñ ak mooñ wal xaabisaati xubza maa ngi waat ci ñi nga xam ne dañuy lakk mburu xanaa borom fuur yi lay wax ihaalatan wa samna nee na buñ ko toggee def ñeex wala ñu def nekk léegi nag innal arda baynana wa bayna quraysh nisfayni suuf si léegi ñu ne quraysh ñoo ko séddoo genn wàll gi ñun ñoo ko moom geneen wàll gi quraysh ko moom waaye waa quraysh dañoo maanduwul saar yi foofu la yam saar woo xam ne du dara léegi loolu li nga ci mën a dégg rek mooy alquran kenn mënula indi lu mel ne moom kenn ka fi doon jéem muy Musaylimatul Kaddaab mais dégg ngeen ay waxi dof lay wax rek yi muy wax nii du waxi dara waaw loo xam ne kenn rek a ko man muy yàlla mu wàccee ko limité saar yi def ko 154 aaya yi am na ab wuute ci lim yi ndax léeg-léeg taxawukaay yi ñëpp duñ ci dul dëppoo waaye ci gàttal man na maa wax ne juróom-benni junniy aaya la ak juróom-benni téeméeri aaya ak juróom-benn fukki aaya ak juróom-benn 6666 mooy aaya yi alquran yi te loolu moom doo nga ko man loolu yi nga xam ne yàlla doo nga ko man yow nga xëy jàng ci genn suba dëgg-dëgg loolu ku ko def am nga mérite ndax dama am waxtaan wu ma doon def ci benn barab doon wax ci baaxe ñaari wayjur ba waxtaan wa jeexee am ku ma gis ne ma baaxe ñaari wayjur day Sëriñ Moustapha joxe na ci bind bu am solo ma ne ko bind bi lan la mu ne dafa wax ne baaxe ñaari wayjur nekkul ci jëndal ko lu ab dund mu ne loolu fay bor la mu ne loolu fay bor la moom dalaa yoroon ba nga xëy man nga wëlbati ko yor ko loolu kay fay bor la rek loolu fay bor la rek nee na nekkul ci nga wutal ko fu mu dëkk ba bu tawee du tawte nee na loolu fay bor la
mu ne sëriñ bi dafa wax ne baaxe way jur mooy nga mel noo xam ne foo jaar ci pénc mi way jur wu nekk bu sañoon moo lay jur su ko defee sa way jur sagu ci loolu sagu googu loolu mooy baaxe gi waaw loolu lu am solo la mooy baaxee ñaari way jur waaw defe naa kon maam Cheikh tey sagal na ay way juram waaw sagal na leen siggil na leen moom itam yal na ko yàlla sagal ci àdduna siggil ko ci àdduna sagal ko ca àllaaxira siggil ko ca àllaaxira waaw Walid ibnul Mughira yàlla daf koo mayoon xam-xam lool bi yonent bi ñëwee di jàngal Qur'an sallallahu alayhi wa sallam te arab yi weddi yonent bi ne li muy jàng kat du lu jóge ci yàlla ay léeb la rek asatirul awwalin la rek ne ak njabar la lii daal ak njabar la boo gisee bu koy jàng ñii di jooy ñii di kii affaire bi ak njabar la rek bu koy jàng ñii di daanu ñii duñ xamante luñ nekke loolu daal ak njabar la rek bu koy jàng ñii di tiit ñii di jaaxle loolu ak njabar la rek ñii naan ak buxaaba la rek ñii naan ay way la rek ñu ne nag Walid ibnul Mughira comme yow kilifa nga te yow soo sikkalee alquran sikkal ko dañoo bëgg nga sikkal ko yow boo ko sikkalee sa waa famille ñi nga ci jot a gëm danañ dellu gannaaw ndax xam nañ ne yow yaa fi ëpp xel yaa fi ëpp xam-xam léegi dañoo bëgg rek nga dimbali ñu nga sikkal alquran laa tasma'u li hada alquran walgaw fihi laallakum taglibuun Walid bi mu nee gaa yi lu ngeen yaakaar ne loolu laa war a wax ñu ne ko waxal ne ay ak buxaaba la rek mu ne leen ak buxaaba moom yaakaar naa ne ku ma ko gën a xam yeewoowul màkk lii du ak buxaaba nañ seet leneen ñu ne ko ak njabar la mu ne ak njabar moom jàpp naa ne ku ma ko gën a xam amu fi ak njabar ku ma ko gën a xam amu fi kon nag nañ wax leneen ñu ne kon nañ wax ne ay way la alxuraan ji aaya yi daal ni mu déggoo nii ay way la rek boo gisee aaya yi ni mu déggoo yëpp lii yëpp di jeexe siin qul a'udhu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min sharril waswasil xannaas alladi yuwaswisu fi sudurin naas minal jinnati wan naas gisoo nuroo naas yooyu te boo xoolee alxuraan daanaka lépp noonu la xaw a mel bu benn aaya jeexee dara rek aaya ba ca topp day jeexee loolu ba mu yàgg mu rax ko continué waat damay bañ mu gudd ne kon danaa ci indi yu bari maanaam wal aadiyaati dabha gis nga dabha fal muuriyaati qadha xoolal dabha ak qadha fal mughiraati subha dabha qadha subha fa atharna bihi naqa gisoo insi jàmm boobu ànd ni mu ànde ñu ne ay way la rek gisoo ni mu àndee noonu mu ne leen maa leen gën a xame way lii du ay way de ñu ne ko kon looy lan la mu ne léegi bàyyi leen ma dem ci yonante bi ma kii ko ma tuutal ko ma wayafal ko daal di waaxu mu dëgër ñëw fekk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alquran laa leen di wax de bi mu ñëwee rek commencé ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom noonu lañ koy waxee dañ koy sàllalu parce que gëmuñu ko yow Muhammad yow yaa fi indi benn diine joo xam ne tas na dëkk bépp waaw jëkkër ak jabar tàqalikoo nañ ci doom ak baay tàqalikoo nañ ci mbokkam tàqalikoo nañ ci ñaari soppe tàqalikoo nañ ci sa diine ji sa alquran ji nga naan te yàlla la jóge mu saaga suñ yàlla yi nangam wax a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon nit koo xam ne sooy ñëw di mbapp di wax da lay déglu bàyyi la ba nga sottee ko ba jeex tàkk mu tontu la moo tax du woon xulookat moo tax sëriñ Babacar Si daan wax ne bu leen jàng xuloo jàng leen tontu waaye bu leen jàng xuloo mu bàyyi ko ba mu wax ba yeggal yonent bi ne ko pare nga mu ne ko waaw mu ne ko déglu ma mu déglu yonent bi commencé suuratu Fussilat di jàng suuratu Fussilat mu di ko déglu muy jàng mu di ko déglu ba yonent bi yegg ci bi aaya bi sunu borom di xuppe
di waxe mbiru Aad ak Samud mu bëgg a jël loxoom taf ko ci gi bu ñu yonent bi ndax bëggul a dégg li muy wax ndax xam na ne li muy wax dëgg la te day ragal lii muy wax dal seen kaw ñoom yonent bi dindi loxoom continuer di jàng ba ci laa tasjudu lil shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyahu taabudun ne rëpp sujjoot ndax aaya boobu boo ko jàngee da ngay sujjoot ne rëpp sujjoot ba mu sujjoodee ba noppi siggi ne ko lii la yàlla wàccee ci man saa waay na yàcc ba tey yonent bi néewu ko indiwu ma fi luy tàqale leeg yàllaa ma yónnee ak yooyu bokk moom daal da koo jàngal aaya rek ba koog moom saa waay na yàcc ba yàgg mu ne wërëñ gaa yi naan waa saa waay yàgg na fa de saa waay moom yàgg na fa de saa waay moom yàgg na fa de waaye ñu jekk-jekk seen ko muy ñëw waaye bañ ko séenee muy ñëw lañ ne wallahi laqad jaana bi wajhin xayri wajhi kee tànk yee di ñëw bokkul ak tànk yi doon dem tànk yu dëgër ya doon dem bokkul ak tànk yu woyof yi di ñëw kanam gu ñeme ga doon dem bokkul ak kanam gu lewet gii di ñëw bi mu ñëwee ne leen wallahi sama gaañi ñu ne ka mooy leen gis ngeen Muhammad lii muy jàng du ak njabar du ak buxaaba du ay way ñu ne ko yow kay fàq ga laqad sabata yow kay saye yow da laa njabar yow da laa njabar yow de jóge fi yow ak sa wax ju dëgër ji dem fee mu wëlbati la lu gaaw ak rëy daal di koy jàpp te fekk moom nee na leen lii muy wax du waxi nit Muhammad li ma ko fekk muy jàng du waxi nit ndax inna lahu la xalaawa wa inna alayhi la talaawa wa innahu la musmir wa inna asfalahu la mughriq wa inna alaahu la mughdiq wallahi ma huwa bi qawli albashar mu ne li muy jàng li inna lahu la xalaawa dafa am cafka gu kenn mënu la wax alquran xam nga noonu la mel cafka gu kenn mënu la nettali wa inna alayhi la talaawa te dafa am temtem wax ji dafa am temtem ju kenn mënu la melal te li muy wax soo doon nuur ci biir maanaa yi loo gën di dem da ngay xala lab rek waaye doo egg ca dar ba mukk mënoo ne fii lay am wa inna asfalahu la mughriq da ngay xala lab ci biir waaye dem ba ne fii lay am nee na amul te nee na boo doon fitti itam doo fitti ba féete ka kaw wa inna alaahu la mughdiq loo fitti maanaa yi tiim la maanaawu kal bahri ka mawjil bahri fii madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni wal qiyami mu ne loo fitti maanaa yi da lay tiim kon nag wa innahu la ya'lu wala yu'la alayhi wax ji day féete kaw waaye dara du ko féete kaw gaa yi naka yow Muhammad liggéey na la yow koy yàqu nga yow koy bu doon léegi duñ la yabal yow bu ñu xamoon ne bu ñu la yabalee da ngay dem egg mu liggéey la nga ñëw di ñu làkki daadaa duñ la yabal mu xalaat innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar fa qaala in hada illa sihrun yu'thar in hada illa qawlul bashar dégg nga mu toog xalaat fakkara wa qaddar xalaat ba xam natt ba xam ban sikk laa ko war a mën a jox léegi moom waxoon na dëgg gi waaye léegi comme gaa yi xas nan ko léegi nag ban sikk la war a wut taf ko ci alquran fakkara wa qaddar sunu borom di ko rëbb na fa qutila kayfa qaddar yal na bu doon ci wolofa ku la yéem nga ne yal na dee rek naka la mën a nattalee bay wax li muy wax nii fa qutila kayfa qaddar summa qutila kayfa qaddar summa nazara mu xool settantal xalaat wa basar daal njëkkal kanam def nii summa abasa wa basar summa adbara wastakbar daa ne in hada illa sihrun yu'thar lii daal ak njabar la gu ñuy donnante rek léegi njabar gi mu ne woon du moom léegi nee na moom la mais li am solo mooy la sëriñ Abbas Sall daan wax ne alxaqu ma shahida bihi al aada dëgg mooy la noon ya seede moom comme moom nangu woon na ne lii du waxi nit wax jii day féete kaw waaye dara du ko féete kaw
wax ji maanaay loo nuur ci biir da ngay xala lap waaye doo egg ca dar ba loo fitti fitti da ngay xala sonn waaye doo ko mas a tiim loolaay dëgg waaye léegi nag ay gaayam a tax rek fokk mu wut si ko soosu kon muy téere boo xam ne kenn mënu ko ku dul yàlla yonent bi sax Serigne Cheikh nee na bu alquran wàccee moom day jommi te moo ëpp arab yëpp fasaaxa waaye moom itam alquran ak ëpp fasaaxa ndax alquran waxi yàlla moo tax bu alquran wàccee moom it day jommi moom it alquran kay la kenn dul jommal waaye mooy jommal ñëpp ndax waxi yàlla moo tax ku ko mokkal jara fonk ku ko mokkal jara fonk ku ko mokkal jara bàyyi xel bu baax a baax te maam Cheikh mii ci ñii mokkal alquran la bokk defe naa ba mu ko mokkalee du tey jii nag loolu rek bëgg naa ñu bàyyi ki xel du tey jii la mokkal ndax dafa mel ni ba ñu njëkkee jàpp tari bi dafa tombeek tuuru daamloo mii ñu fomm ko ñu ne comme li ñuy def lépp benn la mënuñu koo defandoo loolu moo tax ñu fomm ko ñu jàppaat ka ndeke bàyyiwuñu woon xel ne jinne dafa bëgg Dakar ndax bu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu ñu fommaat ko ñu jàppaat ko tey waaye njëkk ñu koy jàpp fekk na mokkal na bu yàgg kon mokkalul tey mokkal na bu yàgg tariwul tey alquran yàgg naa tari alquran kon su ko defee oustaz Mayacine mi ko yoroon dañ koy ndokkeel ci loolu di ko ñaanal waaye tamit di ko ci encouragé ndax lii kenn mënu la def lu ko ëpp te defu ko ci kii dong loolat ndax it man laa yashkuri naas laa yashkurillah ku dul sant nit doo sant yàlla moo tax daara ji amuñu sa fay daara ji amuñu luñ la faye lu dul xanaa wax la jazakallahu xayran waaw ndax lii lépp ku ko liggéey ba noppi nga amee loo ko lu dul neexal dëgg-dëgg moo tax man damay bëgg woy jur yi léeg-léeg ñuy gisee ak ustaas yi ci ruq nag man loolu dama koy bëgg ndax dafay am solo lool ndax liggéey la boo xam ne wax dëgg yàlla liggéey bu rëy la donte la nag diina ji nag moom bopp sa bopp la lu la waaye man di wax loo def ci lu baax ci sa compte bopp nga ko def ëllëg boo demee bàmmeel yow yaa koy retiré xale bi nga jàngal ba mokkal alquran doo dem ne diw mooma fi jiitu yenu ubbi sama compte bi yenu la fa nekkoon déedéet sa compte bopp la yow yaa koy retiré yow yaa koy jariñoo kon nag yàlla na nga ko jariñoo ak mbokki asatise yi ci des yëpp oustaz Yadd moo des ca daara ja moom itam liggéey bu am solo lay def ndax oustaz Samba Diop laay dégg muy wax ne coupé day am lan day am tong ndax bal bi mënoo koo sànni dem awu jiwaat ko da nga koy sànni kee awu ko sànni ko kële waaye yow mënoo koo sànni daw awu jiwaat ko mais benn waaye bëgg a dóor corner dem mbëkk mu dugg loolu mënul nekk dóor sa corner dem mbëkk ko loolu mënul nekk waaye oustaz Yadd mi nga xam ne xale yi bu ñu door a ñoom moom moo leen di yéegeel bañ toll ci benn niveau bi mu paas leen ñi ci des ñu joxante ko noonu loolu daf ci am solo ndax attaquant bi nag bal bi dafa am fu ko bal bi fekk waaye bu dee attaquant bu dul dugal nag oustaz ma yàlla tey bu doon dafa def attaquant ba day rate rek di dóor muy dal ci poto yeeg di dóor muy naaw bu yàggee dañ ne est-ce que attaquant bi est-ce que duñ ko xëcc tekk ci digg bi tekk ci milieu terrain bi comme moom dafa mën a rate su ko defee ñëpp am nañ mérite wax dëgg yàlla ba ci Baragay mi nga xam ne moo yor wàllu français bi am na mérite bu baax a baax yal na yàlla boole ñu defal yiw boole ñu defal sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee rek yiw la woo xam ne du ñu ko yemale ci sunu bopp kot ndax kon day nekk li wolof yi wax tuba yu paate képp ci boole te mbir mi war naa ëpp loolu sunu waajur yi dawlu sunu mbokk jullit yi dawlu waxuma ci mbéngeen dong de ci mbooleem goxi àdduna bi képp koo xam ne benn tomb sopp alquran mi ngi ci sa xol yiwu alquran ji yal na nga ci jot sa wàll waaw ndax lu ñëpp xaj kenn du ko xatal yonent bi waxoon naka arabi ba naka laqad xajjarta waasian yaa ngi xatal lu yaatu ba arabi ba ñaanee ñaanam goog na yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm ma maag yonent bi ñun dong ay yonent bi nag ne nga xatal nga lu yaatu ndax yërmande yàlla ñëpp xaj na ci
lu ñëpp xaj loo ciy siise kenn kon yiwu alquran wi ñi ngi ñaan yàlla yaatal ko ci àdduna bi li ñu wax bi ñu ubbi nag mooy daara yi jiitu woon muy daara kokki wala daara ju mën a doon dañ leen di ñaanal ñaan gu ñu gëm mooy bépp résultat bu ñu mas a am yal na yàlla doublé nataij yooyu yal na ko yàlla doublé ñun loolu lañ bëgg moo xam daara ja ca Irshad la wala daara ja ca kokki la wala daara ja ca Fass Touré la wala daara ja ca feneen la ak fu mën a doon ci àdduna bi waaye nag ñuy ñaan bu seen résultat yooya na mu toll boo ko boolee yàlla may ñu am résultat bu toll noonu loolu la ñu bëgg waaw bu ko ëpp ndax itam damaa wax ne toujours dama koy wax man li ma gënal mooy ëllëg bis bu ma faatoo bañ def ma ci bàmmeel ku ñëw tiim bàmmeel bi ne bàmmeel borom bàmmeel bii ci alxuraan la doon yëngu ab jàngalekat alxuraan la woon dëgg la bàmmeel bi daan jaay jën baax na jaay jën daan doole la baax na ah waaw baax na borom bàmmeel bii ab commerçant la woon baax na waaye borom bàmmeel bii da doon jàngal alxuraan damaa gënal waaw donte la ñu ci des baax na waaye borom bàmmeel bii moom ab jàngalekatu alxuraan la woon loolu daf maa gënal kon nag loolu yàlla nañu ko yàlla defal gis nga maa ngi wax lu am solo loo xam ne Casamance gii la xewe woon benn shérif bu mag di muqaddamu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ñu koy wax shérif Yunus bu Casamance wax naa ko ba sonn fu ma dem fàttali naa ko nit ñi itam pour ñu bàyyi xel ne alquran du ay caaxaan njariñ li nekk alquran téere yi mënuñu koo bind am na ci njariñ yoo xam ne da nga koy dund rek waaye téere yi mënuñoo bind njariñ li nekk ci alquran lépp de kon boo bëggee xam njariñu alquran bëgg a yam ci téere yi du sotti am na yoo xam ne yu ñu dund la ndax Cherif Bachir fa mu dëkkoon dafa amoon benn tooñkat boo xam ne yàlla da koo mayoon xam-xam li ñuy wax xam-xam bu ñuul te ab sàmm la woon te daa mën a ruur di ruur toolu jàmbur yi te kum ruural yaay ñëw neexal ko naxal waxtaan ak moom ba mañ laa ruuralati ne moom bu la ruuralee ñemewoo koo fayu ñemewoo jàpp jur gi ñemewoo mer itam ñemewoo naqari deret soo ko defee ay fan rek ñu ne tàgg nañ diw ndax dëng rek am xam-xam boo xam ne mën nga cee faagaagal mën nga cee faat bakkan wa yuhlikul harsa wan nasla tax ngay tooñ di tooñ te ki ngay tooñ daa war a ñëw di la neexal ndax bu la neexul da nga ko tooñ par force te bu ko naqarloo nga génnee ko àdduna loolu metti na waaye kuy am doole rek yàlla la ëpp doole kuy am doole rek yàlla la ëpp doole waaw loolu Serigne Cheikh doon wax ne ñu doon ngandul naan ana dañoo am doole ana doole ja waaw ana doole ja mu am bis rek mu faatu baykat yu bari doon wax ci seen xol alhamdulillahi rabbil alamin ndax sama jétti ba nekkoon fee ma man faa bay gerte ren man bi ñu ko waajalee suul ko ñu suul ko ba wàññeeku bàmmeel ba sulliku bi ñu ko yégee ñu defe ne woon sax dafa am lu ko sulli ñu dem xool mais gisuñu lu ko sulli ñu waajalaat ko suulaat ko bàmmeel bi sulli ko ñu ne nañ ko ñaan ñu def seeni dog ñaan wàcce seeni kaamil def liñ mën yépp ñu def ko dem suulaat ko bàmmeel bi sulliwaat ko mu sulli ko waat xam nga tooñ du gàllaaj wolof léeg-léeg mu wax lu am solo tooñ du gàllaaj da dul gàllaaj fii du gàllaaj fële bi ñu jaaxlee ba jaaxle ñu ne teeñ ko wax Cherif Yunus muqaddamu Seydina Cheikh la woon Seydina Cheikh dafa yàgg am gaañu yéeme Serigne Pam Malick si dégg naa mu wax ne Serigne Babacar si amoon na muqaddam boo xam ne kurusam du ko def ci poosam mukk ci noppam la koy wékk foo ko fekk rek day jël kurus gi wékk ci nopp bi xam nga loolu yéeme na moo tax nu ne la yàlla maye waa kër Cheikh Ahmad Tidiane yi nu ne Cherif Yunus biñ ko waxee mu ne ndax bàyyi na doom ñu ne bàyyi na doom mu ne nañ indi doom ji ñu indi ko mun nañ ko dalal alquran mu ñëw ñu bindal ko ba siin mimara waaw commencé di ko sax ba siin mimara buñ ko maasee mooy bismi
ba mu jàngee ba man bindu booba wàcc Chérif Yunus na lee comme doom ji dal na alxuraan dem leen ngeen robaat ko ngeen suul ko ñu dem suulaat ko ba tey sullikuwul ci dalal gi ñu dalal doom ji alxuraan yow nag sa doom mokkal waxuma dal mokkal waaye yow bu doon teg ay sabar tëgg fecc dagan na yow li nga ameel yàlla ci cant kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll beneen ba mooy ki borom alquran ji ak i waajuram ëllëg yowmal qiyaam yàlla dana leen teral solal leen ay mbaxanay leer te yowmal qiyaam mooy bis bi nga xam ne kuy dekki doo dekki waale mbubb doo dekki waale tubay xufaatan xurlan la yonent bi wax dañuy dekki rafle mooy duñ sol dara xurlan ba noppi nekki aat mbuñu ko yiñ dagge woon ci awra yi day dellu si waat sayyidatuna Aïcha na yonent bi mbaa kon góor ñi jigéen ñi duñ xoolante mu ne ko duñ ko tal ndax li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ku nekk da ngay am lu la doy doo fa tala nekk naan na bay xoolal diw na mel loolu xanaa fii ne dañuy xoolante ay sikk foofa kenn du ko tal di waaw kenn du ko tal mais bis bu mel noonu yow kuñ ci solal mbaxana kon yow teral nañ la ndax xanaa kenn du def yaramu neen ba dompi sol mbaxana kuñ solal ba solal la mbaxana kay moo tax sant yàlla rek alquran ji mooy buntu rawukaay bi ci la ñuy jaamoo sunu boroom ba am ko ci alquran lañ koy jaarale kon mbokk yi nañ xam loolu nga am doom juy jàng alquran weer dem bay bëgg a dee sa xel dem ci moom war naa koo fayal jëmmi hëmm boobu nekk ci sa bopp rek loolu kenn xamul nu mu toll ci aw yiw kon nag yal nañu yàlla defal ndimbal yal nañu yàlla defal sutura ba li ñuy ñaan ci xatmu bi yàlla defal ñu ko te muy allahumma ja'alil qur'an al azima rabia qulubina yal na yàlla def alquran muy sunu naataange xol wa jalaa ahzanina yal na yàlla def alquran di dàq sunuy njàqare wa dhahaba ghumumina yal na yàlla def alquran muy ubbi sunuy bopp muy dindi sunuy bopp yu ubbu wa qaidana wa saiqana ila jannati naim yal na ñu alquran wommat yal na ñu giide yóbbu ñu ca aljanna yi xéewal ja su ko defee kon ñi ngi taxawee foofu rek ndax moom dañoo bég yàlla xam na ni ba bëgguñoo sax a bàyyi waaye bu doon tey alquran ji luñ mënal laax ko togg ko ab laax jox ko ndongo yi ñu lekk ko daal di nekk ay fóore léegi kon bu ma delloo daara ji li may njëkk a def mooy wut laax alquran jeeg fiq beeg lépp laax ko jox leen ko ñu lekk ci ba reg kenn ku ci nekk fóore su ma ko mënoon noonu laa koy defee ci laax bi su ma ko mënoon laa wax ma ne ko su ma ko mënoon noonu laa koy defee pour wal na ne dafa nit dana am yéene jum dul mën a teg ci biti naan xool leen sama yéene ji nu mu toll waaye yéene ji ma am ci ndongo lu nekk waxuma sax ndongo lu nekk ci daara ji oustaz ma yaasin def naa du ma bàyyi ma fen mas na maa am jàngalekat moo bëggoon a jël ma waxtaan ceeg oustaz mu ne ma léegi nan ko jot su ko defee ñu jël ko gannaaw gi mu jot oustaz ne ko daara ji ma nekk man su ma fi jógee kon daanaka daara ji mën naa yàqu ndax fi mu toll nii man rek maa fi nekk ma ne ko loolu ëpp naa def parce que comme ñun dañuy dundal alquran nga fekk daara joo xam ne ka fa nekk bu fa jógee daara ja am wàññent nga ne ko coppet yóbbu indi ci sa daara joojee foo yooyu loolu du jaamu yàlla loolu business la business xam ngeen bari na daara business yi léegi dafa bari mais daara joo ubbi yàlla yi kese tax leneen taxul dëgg la nag nit nag lu muy yëngu nag war caa mën a am teraanga nag waaw lu muy yëngu lu nekk rek war caa mën a am teraanga waaye xool nit di ko yërëm na pourtant day jàngale ca daara ja la nekk loolu baaxul maanaam kay jàngale ca daara ja kay bu ñu ko xoolee dañ ko war a ñee waaw bu ñu ko xoolee dañ ko war a ñee waaye su fekkee jàngalekat bi moom toujours benn xëmtug Mercedes lay yor wala muy dugg Jakarta wala muy kii waaye loolu jaaduwul li jaadu woon mooy jàngalekat bi bu waxtoom jotee day taal otoom waxuma oto yu mel ne oto yi ñoom daam loo yi de day taal otoom dem ba ca daara ja dem jàngale normal bu amee soxla doxi ko maanaam xel mu dal moo koy def mais bu la wóoree ne yow fayagoo mburu bu la wóoree ne weer wi dee mais ki la doon jox mburu ci weer wi borom kesk bi fayagoo ko te waa ji moom war naa tari rebond bi tey rebond bu njëkk bi ci kaw war na koo tari est-ce que da nga ko déglu
doo ko déglu parce que yow yaa ngi koy déglu di xool aay mais sa xel mi ngi ci mburu mi nga war a fay kon nag xel mu dala koy def kon nag yal nañu yàlla defal dégg ak topp ñu ngi jégglu bu baax a baax ci guddal gi yal na yàlla def tawfiq ñu ngi jégglu di leen balu àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lu diis la ci man waaye maa ngi sant ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw ndax itam déglu ngeen alquran ji comme ni ko yàlla waxee isaa xaratul quran ban mu jeexee kon nag yàlla ñu ko yàlla defal man li yaskura naas la yaskurallah ku sant nit ñi doo sant yàlla waaye sant naa ñu fi nekk ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuma kenn ñëpp laa sant mbégte naa bu mënumaa wax nag ndax paan bu feesee loo ci dem mu tuuru sant naa leen. fa tabaarakallaa yiw alquran yal na ko fi yàlla wàccee maam Cheikh mee ko doon jàng yal na yàlla teg loxo ci kawam wax dëgg yàlla tabaarakallaa sant nañ lool xam naa moom maam bu doon dund tey lu mu am dana ko jox. moo ma ko sant lu ma tiis la nag waaye maa ngi jéggulu nee na mi ngi nuyu bokki mbéngeen bokki paxa bokki ndaam nee na góor ak jigéen mag ak ndaw nee na maam Cheikh mii bu mokkalee alxuraan tey alaaji mbeng la ak xëri sekk mi jur alaaji mbeng ay di joom nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm nee na alaaji mbeng lu nekk def na ko si moom alaaji mbeng tey bu dencut ay millions nee na war naa sam la ndax moom musu jóg si lal te loolu paxa mbéy nag ndaam ñëpp xam nañ ko góor ak jigéen mag ak ndaw kon nag alaaji mbeng yàlla na yàlla yokk fanam waaye may xër sekk ak i doomamaate ak i sëtam yàlla na yàlla yokk seen fan yàlla na yàlla yokk fan yi ñetti dëkk yëpp yàlla na yàlla yokk fan yi jullit yëpp si barke laa ilaha illallah kon ñi ngi jéggulu bu baax nag si kàddu yi bu loolu jàllee galaay fa saar nañ ko boole si ñaan gi ndax ñi nekk fii ñëpp bari na gone yooyu moo wut leen seen xaram tudd bari na si mag ñooñ moo jëli woon seeni siit kon nag yàlla tëleel na ko tey nañ ko si fasaale si barke yent bi man nag amu fayu xër sekk ndax xër sekk moo fi ñëwee ba léegi mu jàpp ma comme ma ko jambeng te man gone gu ndaw laa maa gën di gone si néegu soxna mbuub te teewut bëgg na ma bu ma gëgëjee nuy ji wu ma ko mbaa ma xëy naaje mu waaxu ba ñëw sama kër sekk man awuma fayam tey awuma fayam ëllëg bi sama yaay di dund daawu fa gëj subaak ba ci ngoon kon maa ngi koy sant bu baax ngeen baal ma ak wasalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا مولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين اللهم ارفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعديل عند تلاوته أو كسل أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إضغام بغير مضغم أو إزهار بغير بيان فاكتبوا منا على التمام والكمال والموزع من كل أرحام وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختمنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب قبره ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات
وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزائنا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة وضليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعاصمنا به من الزغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة أعدالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرم بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا وصب سجال عفك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا والثقة بك زهرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما خلقنا ونور ما تروناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائنا وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم عشر تحلف يا عشر تحرف يا عشر تخلف يا عشر تحرف يا